Assalamu alaykum internet yo send media tv ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gene way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit gaay bu leen koy faté de leen koy aimé bu baaxa baaxa baax gaay dañ koy tambalé ak sélectionneur bu équipe nationale bu sourmé yi mu nek Souleymane Fomba nak mom néna depuis mu nek ci bop équipe nationale bobu néna def na at ak ñaari wër néna bobu légui mosul am salaire mosul xam luy prime de signature ak mbir yu démé nonou néna nak lool mom dafa jot pour mu dat koy xamal sénégalais yi néna nak mom fim tolni poste sélectionneur équipe nationale bu U20 bi mom la bëgg gaay équipe nationale U20 xam ngeen Malick Daf mo nékkon sen sélectionneur mais gannaaw bam jëlé coupe d'Afrique bi dafa déllu wat ca jaraf ba nga xamé ten ci fa la nékkon légui gaay poste sélectionneur bobu dafa libre voilà dafa libre Sénégal actuellement amul entraîneur pour équipe nationale bu U20 bi fim tolni gaay poste bobu dañuy wut ko xamé ten ci mo fay dem wutu fa Malick Daf mom nak Souleymane Fomba nga xamé ten ci mom mo yor équipe nationale surmé yi nga xamé ten ci coupe du monde bi jall ñoo jël 3ème place bi té yagul don nañ fi champion d'Afrique mom néna dafa bëgg ñu daat koy jox U20 mu daal di nek sen sélectionneur mom Souleymane Fomba nga xamé ten ci nda nan la gaay xam nañ ko bu baaxa baaxa baax ak njeriñam ak jaloore yi nga xamé ten ci daf koy def ci foot local bi wala xam nañ ko bu baaxa baax mom Souleymane Jules Fomba boudé sélectionneur bu Gambie mu nek tom Saintfiet ñu bok ak mom groupe C bi ci camp bi nga xamé ten ci lañuy deugmal mom nak néna lu tollok 5 ans mi ngi ni néna Gambien yi dañ koy laaj kañ lañuy dajé ak Sénégal kañ lañuy jouer ak Sénégal wala Gambien yi xamti nañ lolu sen défaite nan wala ya xamti nañ lolu sen troxta ngé ci digënté ak Sénégal fim toll ni nak ñom Gambien yi ñoko doon laccé fim toll ni dañuy dajé inshallah bu ko yalla défé ci kan bi yagatul wala tom Saintfiet déna gaay yi Gambien ñom sen bop mo yakamti wona dajé ak Sénégal mi ngi non kan bolé nañu nan dox da tay jëm xol lan lay joxé suñu digënté ak suñu doomu nday yi nga xamantene ci gaay mënul ñak fo jaar dañ leen di defal bagage ñom Gambien yi sama mbokk Gambien yi wala ngeen xamé ko nonu mais nak li nga xamantene ci mom lay ñaan moy ñun buñ jëlé premier ci groupe bi am 9 points yen ngeen am 6 points top suñu ginnaw ñun ak yeen ñu daal di and genn lool lay ñaan mais nak kanta suñu mat ñun ak yeen japp na ni Sénégal da fay jaar seen kaw te bo leen moytul ay door yu metti metti mom lañu leen di door boudé joueur marocain bi nga xamé tan ci moy Mazraoui nak gaay xam nga mom dafa bokku ci joueur yi nga xamé tan ci ñom dañu fessel seen jappalé jëmele ko ci réew bi nga xamé tan ci moy Palestine te Israël diko bombarder muy lu ñaaw lo xamé tan ci ñu bari actuellement dañu tok di xolé nopp ci waxun ci mom nak Mazraoui mu bok ci ñi nga xamé tan ci wax nañu mom nak gannaaw bam défé publication lolu dafa metti wa Bayern gannaaw gi wa Bayern ci local administration bi wowe waxtaan ak mom bin waxtaané ak mom nak nenañu la ci tukke nekul lo xamanteni ci deggo la ci digante wa Bayern ak Mazraoui bi nga xamanteni ci mom da fay jappalé wa Palestine gannaaw gi nak Mazraoui ci lan ko écarté groupe bi wala tay sax séance d'entraînement bi nga xamanteni ci Bayern amal lako mom joueur marocain bi mom kessé mo don entraîner di daw dawam dañ ko guen actuellement ci groupe bi mu nek lu ñaaw lo xamanteni ci ñom Bayern def nan ko té ko ci kaw joueur marocain bi gannaaw bam fassalé ñiapalem ci réew bo nga xamé tan ci mom modi Palestine gaay dañuy dem ci liga ba wax ci ciow li nga xamé tan ci actuellement top na Barça président bu liga bi muy Xavier Tebas mom wax na ci mom néna man xamna bu bax ni président bu Barça mi nga xam moy Laporta dañ ko japp ci walu corruption parce que man enquête yi ñi ma ci doon wo doon ma déglu ak doon ma ci laaj sama xalaat man nak avocat la amna yo xamé tan ci mënuma genn di ci wax parce que sama morom juge wala sama morom magistrat buñ décider dara wala ñu wax dara man dafa am no xamé tan ci non la ci wara doxale lolu nak mom motax kenn dégguma ci li nga xamé tan ci nak xawna da fay dépendre légui dandi ci ni nga xamé tan ci ñom ñi juger nonu lañ ko jangaté ak ñom nonu lañ ko gissé japp na ni nak dan dina am mu yeex wala mu gaaw mais man lolou fim toll ni mënu ma ci wax dara parce que lu ci nek rek ni nga xamé tan ci ñoko wara appliquer ñom ni ñu koy appliquer ñom lolou ñom la concerné mais gaay lolou téwul ben yoon Juan Laporta nga xamé tan ci moy président bu Barça mo bu samit mu daal di tontu néna affaireu Negreira bi ñepp xam nañ ni Barça taxé wu ci laalé wu ci parce que Barça musul guerre musul corrompre arbitre fay nañu nak luñu fay nak suñ digënté la ak société bobu ak société bi té dañ leen doon fay pour ñu ñuy conseiller ci ay mbir
lolu mom lu am la mais quant à guerre mom lolu kenn duñu ci mossa takal parce que amuñ ci ben preuve dañuy wax rek ak ciow lo xamanteni da fay jog té ñun ñëpp xam nañ ni Madrid amna nit ño xamanteni yag nañ fa nek ñom li leen intéressé rek moy xol luñu tilmalé deru Barça wala ñu ko takalé ci yenn mbir yi na leer ñun amna mbir yo xamanteni si nekku ñu ci lolu aduna bëpp dañ ko wara xam ñun nak ñu ngi tok ñu ngi déglu mais duñu mossa wax ni danel nañu ci li wak li ci lo xamanteni si dafa jëm ci walu guerre parce que ñun Barça ñun doxawuñu lolu dundé wuñu lolu mom Laporta nga xamanteni si moy président bu Barça mom mo wax lolu Barça bobu nek gaay fim toll ni dakul ben yon té ñaari joueur portugais mi nga xamanteni si dañ leen ko al kenn ki nek João Félix kenen ki nek João Cancelo mom président bi mom Laporta néna bu féké joueur yoy ñi ngi continuer di performant comme niñ koy défé ni ñu nak déko dinañ xol ñu liggéeyé pour daal leen di té cédon bi nga xamanteni si ci leen jëm mune nak budé João Félix mom joueur la bo xamanteni si man personnellement damako mësa bëgg budé Neymar bi nga xamanteni si mom dafa am rupture de ligament croisé mom nak brésilien bi xam ngeen lu mu néw dina tok lu tolok 6 mois doore delsu wat ci terrain yi mu nek gaay vraiment gaay un véritable coup dur parce que Neymar ci terrain nga koy sétane muy football lolu gaay lenen la bokku na ci joueur yi nga xamanteni si da ngay am plaisiru di tok di len sétane Neymar bobu nak gaay dafa publier ben message bo xamanteni si gaay bu triste la bu daw yaram la lolu gaay demb ci goudi la muni man Neymar kuma xam xamni man ku deuguer la kuma xamni ku deuguer la mais nak cette fois-ci mom vraiment dama soxla nimbal dama soxla ñu soutenir ma jappale ma rawati na sama famille agostamit sama xarit parce que xam ngeen ni yombul nimay tek les blessures yi metti na yagul la ñewat ci terrain yi togon na lu yag footballuma bima ñewate commencer football gis ngeen ni yagul tay ma ñew ñu war ma opérer wat mo wara togaat lu mu neew 4 mois wala luko upp duma dugat ci terrain yi vraiment nek na lo xamanteni si daf may metti trop amna gem nak gemna yalla te lepp mang koy bayyi ci ay loxom mais nak dama soxla force te mang koy ñaan yalla may mako ye ñi xamanteni si samay jegeena yi ngeen ustamit ngeen dimbalima dan may soutenir pour mo meuna traverser lu metti li nga xamanteni si mang koy dundu deja nak message yi ak ñiapale yi lepp mang koy gis ma len ci remercier gaay Neymar lolou mom mo nek message bi nga xamanteni si mom la jallale Neymar bobu nek gaay yi deja amna ñu bari ño xamanteni si ñong koy tambalé soutenir bokk na ci ay jour bokk na ci ño xamanteni si ñu sew lañu ci aduna bi budé Messi mi nga xamanteni si ñom ñaar nekkando won nan ci Barça té ñu don ay xarit nekkando waton fof ci Paris Saint-Germain Messi bobu nek gaay momit mi ngi soutenir Neymar néna ko soit fort wala dëgeural mom pul ga bi non la souteniré xaritam bobu nga xamanteni si blessé na ba ci Rodrigo ak fof ci Brésil wala ñu bari ñom ñi ngi soutenir Neymar ci jafé mi nga xamanteni si dal nako muy toglu tolok 6 mois c'est dom diex Neymar bimu ñëwaaté ci terrain yagul Neymar gaay mi ngi nonu démat na gannaaw bamu amé rupture de ligament croisé gaay sen média TV la woy leen di abonné di aimé bu leen neexu tamit ngeen di partager.